man la Fatou Ndiaye di présidente ànd liggéey Médina suñu gox yoo xamante ne nit moo ñu jàppale ku baax moo ñu créel Médina ànd liggéey Médina donc biñ koy door a sos ànd falaat Bamba la woon donc maire bi ak xolam bu yaatu ak tabeem mu ne ñu comme ay femme ngeen te dama yor mouvement yu bari wut leen seen kayit jox ñu financement nañu pour ñu wut suñu kayit tuddee suñu mouvement ànd liggéey Médina ñuy dimbalante suñu biir bu nit amee maar de taari dëj dañuy natt jàppale ko ku am bànneex tamit dañ lay fekk si ñu ngi def suñu ay araw ay caagri chaque mois de Ramadan dinañ jënd suñu ay denrées jàppalante suñu biir def nañ tamit suñu calebasse tabaski chaque année ñu toj ko bi mooy 3e édition bi. parce que bi ñuy débuté ñoo ngi débuté woon ci 10 personnes 2e année bi ñu toj ko nekk plus de 30 bii tey ñoo ngi plus de 50 personnes donc kon ñu ngi gis yokkute. denrée bi nag li ko waral mooy comme ni ma ko waxee rek kilifa gi ñu àndal mu jàppale ñu boobu ba léegi moo ñu jàppale ci denrée yi donc comme mënul kër gu ne mu dugg fa joxe mën na képp ku ànd ak moom mu compal la ci li mu yor pour nga compal say nit. soxla nañ ay financement soxla nañ tamit ay employé bu ñu mayoon parce que may nañu sax ndax jël na ñett ba ñeent si biir ñu ngi liggéey ak moom man nii ci laa bokk man présidente bi donc bu ñu amaatoon ñeneen ñu ci dolli ak financement tamit duñ ko amoon pour mu gën a dëgëral ñu ndax boobu ba léegi nag mu ngi ñuy jàppale. comme d'habitude suñu association bi day jënd ay denrées korité ak tabaski yëpp pour dimbali ko ñun waa association bi te ñun jigéen moom lu ñu jox rek pour ñu dimbali ko ci kër yi mooy ñu ngi wàññil góor ñi poche vraiment maa ngi rafetlu association bi bu baax a baax di ñaan yàlla na yàlla yokkal suñu objectif yi mu jëm ci kanam incha allah yàlla jàppale ñu gën ko yaatal ñu ngi ciy woon nag gu jigéenu Médina yëpp. fédération bi 1000 francs la booy ñëw 1000 francs la boo ñëwee am nañ présidente am nañ trésorière am nañ vice présidente. denrée yi soble la pomme de terre kaani ail poivre moutarde ak vinaigre di baalu nag njëkkee baalu bi ci sama waa mouvement bi nga xamante ne mënuma dara xawma dara lépp ñoom la parce que tey li ñuy wax benn lam du yëngatu te fu nit demee demaat rek am na ku ko jàppale donc may gërëmaat encore une fois de plus monsieur le maire Cheikh Amadou Bamba Fall ndax ku ma jàppale la ndax ku dul gërëm nit doo gërëm yàlla ku ñu jàppale la ndax liggéeyam ci Médina yemalewu ko ci ay nitam ñun ñi daf ñuy wax naan bu leen gis ne kii ci man la bokk wala kii bokkul ci man boo leen di jox leen ñëpp yaa ngi dégg donc ñu koy gërëmaat encore une fois de plus di ko wax njaboot bi njabootam la ñun duñu dellu ginnaaw fekk moo ngi politique ñun ñu ngi politique parce que ñi ci nekk kenn du ci politicien ñun Bamba moo ñu def politicien Bamba moo tax ñuy politique moom la ñuy àndal.